tey jii nu fas yéene wéyal fañ ci tolloon di indi futuhaat yi nga xam ni ubbi nañu ko muy béréb yi ñu ubbi dugal fa islaam ci jamonoy Sayyiduna Omar radiyallahu anhu. xam nga ne Omar mi ngi toog ci xilaafa gi ci jumaadal ula ci atum 13 ci gàddaay. ci atum 14 ci lañ ubbi Dimashq, ci lañ ubbi Hims, ci lañ ubbi Ba'labak, al Basra, al Abullah. ci atum 17 ci lañ ubbi al Ordon, ci la xew-xew bi ñuy tuddee waqaatul Yarmuk xewe. ci atum 17 ci lañ ubbi al Ahwaz ak al Madain. Madain moo doon capitalu Perse. foofii la Saad ibn Abi Waqaas jullee ajjuma ci iwaanu Kisra, ci paleb Kisra ba ca Madain. kon loolu mooy ajjuma ji ñu jëkk a taxawal ci Iraq. ci at moom yi ci la xew-xew bi ñu tuddee waqaatu Jalwala ak xewe. ci at moomu ci lañ ubbee fa ñuy wax Takrit. ci la Omar demee moom ci jëmmi boppam baytul muqaddas ngir fatxo ji ko, ngir ubbi ko. ba mu demee xutba na fa ca béréb ba ñuy wax Aljaabiya, xutba bu siiw danañu ci ñëw ca kanam. ci at moomu ci lañ ubbee fa ñuy wax Qunsurin ak Xulab ak Antakiya ak Manbaj, Saruj ak Qarqisiya. dëkk yooyu yëpp ci at moomu lañu leen fatxu dugal fa atteb islam. ci atum 12 ci la Omar dollee jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nu ko waxe woon ca gannaaw. ci atum 17 ci lañ ubbi Xulwaan. ci at moomu ci la mbas moomu ñuy tuddee taa'unu Hamwaas ca la xewe woon, ca la Abu Ubayda ibnu Jarrah jàmbar jooje faatoo. ci at moomu lañ ubbi fa ñuy wax Ar-Ruha ak Herraan ak Nasibin, al Mawsil ak peggi Mawsil. yëpp ci at moomu lañu ko ubbi. ci atum 19 ci lañ ubbi Qaysariya. ci atum 20 ci lañ ubbi Misra ak Tustar. ci at moom yi ci la Omar dàq yahud ya ca Xaybar ak Najran ni leen nañ génn dem Saam. ci atum 21 ci lañ ubbi al Iskandariya ak Nahawand. ci atum 22 ci lañ ubbi Adrabijan ak Hamazan ak Trablus ak Array ak Askar ak Qawmis. ci atum 23 ci lañ ubbi Karman ak Sajistan ak Makran ak Asbahan ak peggi Asbahan. ci mujjug at moom yi ci la Sayyiduna Omar wujjee boroomam radiyallahu anhu ginnaaw bu mu ajee ba ñibbisi. loolu kon tënk nañu futuhaat yi nga xam ni moo am ci jamonoy Sayyiduna Omar radiyallahu anhu. ñu fas ci yéene dikk ci ak teqantal. kon Omar jëf ji mu njëkk jëf ginnaaw bu nit ñi jaayante ak moom mooy wéyal ndénkaanu Abi Bakrin radiyallahu anhu. ana lan la ko dénkoon? mooy yabal ay quartier te mooy ay arme ca Iraq. xam ngeen ne Iraq ka ñuy wax al-Musanna moo fa nekkoon. moo ñëwoon ci Abu Bakar ci jamono bi muy wéradi ngir waxtaan ak moom ci ubbi ci songu réewi Faris ngir dugal fa diine. ngir gis na ay jooyoo yu bari am ci seen biir. ñu jiital buur bu jigéen mu gis ni mënees naa occasionné ci lii ngir dugal fa islam. waaye Abubakar mënu ko woon a tontu ngir dafa nekkoon ci tawat. mu dal dénk Omar ibn Khattab ni ko bu toogee gannaawam na woo nit ñi ci ñu dem ci réewi Faris ngir fatxu ji ko. ginnaaw bu Omar toogee ci xilaafa gi ci la dajalee nit ñi woo leen ci niñ bëgg ñu ànd ak Musanna ngir xeexi ak Perse yi. waaye kenn nanguwu ko wuyu ngir booba réewi Faris dañoo doon ñu raglu ci jullit yi ngir bari gu ñu bari ay ngànnaay ak not gu ñu not xeet yu baree bari. woo na leen bis bu jëkk, woo leen bisu ñaareel, woo leen ci ñetteel ba, bisu ñeenteel ba ci lañ ko door a wuyu ci li mu leen di woo. ka ko jëkk a wuyu si ci woote bi mooy ka ñuy wax Abu Ubayd ibnu Mas'ud al-Thaqafi ak Sa'd ibnu Ubayd.
ak ka ñuy wax Sulayt ibnu Qays. bi ñett ñooñu wuyoo nag nit ñi toftaloo di wuy si ba lu mat junni nit daje ngir nangoo dem xeexi ak waa Faris. bi junni nit daje ñu wax Omar ni ko jiitalal kenn ci ñi fi jiitu woon ci muhaajiroon yi ak lansaar yi. Omar ni leen déedéet loolu du ma ko def ndax ñooñu li leen yàlla yëkkatee mooy xeex guñ daan xeex ak noon yi ak gaaw guñ daan gaaw di wujji woote bi yàlla. lu mel ni lañ defoon nag ka ko def moom laay jiital daal di jox ndigal Abu Ubayd mi jëkk wuy si fab raaya bi jox ko ngir mu jiite arme boobu yi war a dem Iraq. kon loolu mooy arme bi Omar jëkk yabal ñu dem Iraq ngir fatxu ji ko. la fa jëkk xew mooy xew-xew ba ñuy wax mawqiatu Namariq. kon xareb an Namariq mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak perse yi. foofu ba ñu xeexee jullit yi dàq nañu leen gañe leen. Abu Ubayd moo jiite woon xare ba. bu dee ci wàllu perse yi ka ñuy wax Jaabaan moo ko jiite woon. bi loolu jàllee mawqiatu al Jasra. mawqiatu al Jasra boobu nag mooy ñaareelu xare bi ca lañ reye kilifa googu yi Omar jiitaloon muy Abu Ubayd as-Saqafi. Abu Ubayd dafa jéggi dex gi ci mawqiatul Jasra boobu ba mu yéegee pont bi ba jàll dajeeg colonel bi jiite woon perse yi muy ku ñuy wax Narsi. waaye daf leen di daal di gañe daal di jëlee ci ñoom alal yu bari ay tàndarma yu bari tàndarma ju rafet séddale ko arme bi daal di yónnee ci Omar ibnul Xataab leeral ko ko. bi loolu amee giir yi dëkk woon ci wet googu dañoo daal di ñëw nangoo joxe ci seeni galag nag bu ñu ko waxee yaakaar naa mooy tolloog li ñuy tuddee lempo jamono bi ñu toll ngir wane ni ànd nañu ak ñoom dugg nañu ci seen biir kaaraange. bi loolu amee nag kilifa gañ daan wax Rustam tam bokk ci colonel yu mag yi dafa daal di mer ngir gañe googu ñu leen gañe daal di waajal force bu mag boo xam ne moo ëpp bu njëkk ba jiital ca ku ñuy wax Bahman. biñ demee ba jaakaarloo ak jullit yi xeex nañu xeex bu tar fekk dañoo indaale woon ay ñay yoo xam ne fas yi jullit yi dañu koy ragal bay daw. bi Abu Ubayd di gisee ni fas yi jullit yi di ragale ñay yi bay daw mu sàkk ci pexe dafa daal di tëb rek songu wenn ñay dagg nuxura giñ takke woon waruwaay bi ñette kaw daal di daanu. jullit yi def ni moom defee ko doole ak njàmbaare dem di ak ñay yi di dagg yor seeni paaka ak seen jeesi di dagg takkaay yi saa bu ñu ko nee tëpp rek mbooloo mi woon ci kaw dañuy daal di jóoru ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom. waaye Abu Ubayd mi jëkk def loolu ñay wa daf ko daal di songu mu daanu mu joggi ci kawam ba loolu moo sabab ak faatoom radiyallahu anhu. kon noonu la kilifa jullit yooyu Omar tànnoon faatoo ci mawqiatu al Jasr ginnaaw bu mu feeñalee njàmbaare googu mu feeñal. ginnaaw loolu am na beneen xew-xew bu ñuy wax mawqiatu Ulays. moom Musanna moo ko jiite woon. ñu teg ci mawqiatu al Buwayb teg ci ghazwatul Anbar. bi yooyu yëpp jàllee nag mawqiatul Qadisiyya moo ci topp. Musanna gannaaw bu xareb Buwayb bu jàllee dafa desoon ca Iraq. waaye ca Madain muy capitalu Perse yi am xew-xew yu rëy yu fa xew. ndax kilifay Faris yi dañoo am lu leen naqari lool ci doyadik Rustam ni colonel bu mag bi ak néew dooleeg buur bu jigéen bi fi nekkoon ñu daan ko wax buuraan. ñu ragal lool ni seen doyadi gii mën naa indi nguur gi daanu ba ñu xupp Rustam sax ci ne ko dañu lay rey. Rustam ci ay pexeem ak i xalaatam mu daal di fexe ba wéet ak buur bu jigéen bi waxtaan ak moom ne ko léegi da ngay bind bataaxel ci soxna yi Kisra muy sa baay ñi mu amoon ci ay soxna ak ñi mu amoon ci ay jëbër nga bind leen bataaxel ñu ñëw wuy si. ba ñu teewee ñu laaj leen ni leen ndax kenn ci yéen ndax kenn xam ngeen fenn fu doomu Kisra bu góor dese.
ngir ñu mën koo tànn mu doon buur jiite nguur gi. ñun leen kenn desu ci kudul benn xale bu ñuy wax Yazdajird moomu nag doomi Shahrayaar ibnu Kisra la, maanaam sëtu Kisra la, moom moo fi des ci góor ci ku bàyyi ko ci moom. yaayam mi ngi bokk ci waa Baduriya. bi ñu waxee loolu ñu daal di fay yable ca yaayam laaj ko mu andil leen xale boobu muy Yazdajird. jamono boobu mi ngi toll ci 20 fukki at ak benn. kilifay Perse yëpp dajaloo dal di jaayanteeg moom nangu koo topp. kooku mooy ki mujj ci boori ajam yi muy Yazdajird moomu nag bi mu toogee ci kaw lalu nguur gi ba sol yére nguur gi, ñu solal ko mbaxanam nguur ba kàngam yëpp teew ak kilifa yëpp teew, borom personnalité yëpp teew. mu wax ak ñoom wax ji la wax, dañu leen man doom ju set la, nguur gi dama ko doon ca samay maam. fas naa yéene nag kuy gone dinaa jàpp ci sa përëg nga jóg, mag mu fi nekk it danaa dolli sa daraja. fas na maa yéene moytu it ak rëy rëylu ci yéen wala ak mbewte. fas naa yéene doxal ak maandute akuk rafetal, ndax buur yi amuñ lu dul tagg wu rafet seen ginnaaw, te tagg wu rafet ab dund la ci nit ki ginnaaw bu mu faatu. daal ne takkaayul maandute ak diine nag rafet na lool ci dënnu buur. li ma xalaat ci yéen daal mooy danaa def sama kem kàttan ci lépp lu diw ay, fas naa ko yéene buddi déjjate ko ci suuf. danaa def sama kem kàttan ci lépp luy dëgg, danaa ko dundal ba ñëpp teg seen bët. bu waxee loolu la dajale soldaar yi daal di jiital kañ ñuy wax Rustam mu jiite leen ngir mu war a xeex ak jullit yi. bi mu sannaa gisee néewuk mbooloo mi mu àndal ak nañee waaje, ci la dal di àndeek mbooloo moom àndal jàll fa ñuy wax Ziqaar. ba mu fa demee mu bind Omar leetar sàkku ci moom mu dolli ko mbooloo ngir ni ko noon yi ñu ngi nuy xupp ndax gën nañoo nose seen mbir. bi bataaxelu Musanna àggee ca Omar dafa itteewu mbir ma lool. daani wallahi danaa duma buuri ajam yi ci buuri arab yi, dinaa leen duma buuri arab yi. la Omar jëkk a def bi mu jotee ci bataaxel bi, xam ni Perse yi jiital nañu buur ba ñuy wax Yazdajird, mooy góor jeetin leen lay. lam jëkk a def mooy dafa bind bataaxel ca jëwriñ ya mu sampoon ci ay birab. ñam sampoon nag seeni tura ngi nii. Attab ibnu Usayd moo nekkoon ca Makka, nekkal fa Omar. ku ñu wax Usmaan ibnu Abil Aas moo nekkoon Taif. Ya'la ibnu Munyah moo nekkoon ca Yaman. Xuzayfa ibnu Muhsin moo nekkoon Ammaan ak Yamaama. Al-Alla ibnu al-Hadrami moo nekkoon ca Bahrayn. Abu Ubayda ibnu al-Jarrah moo nekkoon Sham. Al-Musanna ibnu Harisa moo nekkoon Iraq. Saad ibnu Abi Waqaas moom la yabaloon ca azakay Bani Hawazin mu di ko dajale. bataaxel bi mu leen bind mooy bu leen ba kenn ko am ngànnaay mbaa mu amu fas mbaa mu am kattan mbaa mu amub xalaat te tànnu leen ko yabalal ma ko nam gën a gaawe. bataaxel boobu moom la Omar bind ñëpp yónnee leen ko ñi ko toogaloon ci ay béréb. bi mbooloo mi dajee ci Omar mu génn dëkk bi dem ba ci benn déeg bu ñuy wax Siraar mu samp ay baasam foofa. nit ñi xamuñ ci moom dara, xamuñ lu mu ne mu xamuñ ba xam day dem wala day toog. tey dafa doon ko teyu koo xam ni dawuñu ko sànjaaf. buñ ko masaan bëgg a laaj dara ku mel ne Usmaan ibnu Affaan la ñuy waxal mbaa Abdurrahmaan ibnu Awf. Usmaan ñëw ci Omar ni ko lu xew ak ana loo bëgg. mu ne ko nañ ma dajaleel mbooloo mi. ñu daal di woote as-salaatu jaami'a, mbooloo mépp daal di daje. mu wax leen li xew daal di leen di déglu nag ba xam lu ñuy wax. xalaat ya génne ca laaj ba moo nekk nii. la ci jëkk mooy xalaatu mbooloom nit ñi, te mooy li ñuy tuddee opinion publique, mooy xalaatu mbooloo mi. mbooloo mi ci ëpp li ñu xalaat mooy nañ dem xeexi ak ñoom. moom Omar ci bopp mit mu ànd ak ñoom, ànd jiite xeex bi. Omar dëppoog ñoom ci loolu, ci xalaat boobu ni leen kon waaj leen
kon damay ànd ak yéen bu beneen xalaat bu gënut bii bu gën bi dikkut beneen xalaat bu gën bii ngeen wax bu dikkut rek damay ànd ak yéen dem. kon lii danañ ci dégg ne Omar doonutoon kuy beddi koo ab xalaatam te mooy kii ñuy tuddee dictateur jamono bi ñu toll koo xam ne lu muy def ci xalaat bopp na la koy teg waaye du laaj kenn xalaat. kon Omar sori na loolu. Omar jamono bu ne dafa daan làmbu di sàkku xalaat yi gën ci xalaat yi ngir jëfandikoo ko. kon ra'yu amati naas te mooy opinion publique bi ñoom li ñu xalaat mooy nañ dem xeexi ak perse yi te Omar jiite guerre bi. waaye nag ana kilifa yi nag benn ci kilifa yi ñoom luy seen xalaat. ñi nga xam nag ñooy magi saxaaba yi tey kilifay arab yi Ali ibn Abi Talib ca la, Talha ibnu Ubaydillahi ca la, Az-Zubayr ibnu al-Awwam ca la, Abdurrahman ibnu Awf ca la. ñooñu ñoom lay seen xalaat wuute na ak xalaat bi ñuy joxe. moo ñoom dañoo dëppoo ci ni na Omar yabal kenn ci saxaaba yi mu ànd ak arme bi dem xeex yi te moom mu bañ a dem. bu yàlla dogalee liñ bëgg am te mooy fatxo ko loolu mooy liñ soxla, loolu xewal la. bu yàlla dogalee loolu amut it bu ñu rayee kam yabaloon mu yabalaat keneen te loolu dana naqari noon yi te it moo leen gën a mën a tiital ci muy demal boppam. loolu it moo jub ndax xalifa bi bu fekkee dafa jiite arme bi moom ci jëmmi boppam benn mu gañe benn ñu dàq ko benn ñu ray ko ci birab ba mu doon xare te lu ci am bu fekkee dañ ko dàq lu taratar lay doon, bu fekkee dañ ko ray it lu diis a diis lay doon te mujj ga it du rafet ci jullit yi. te gis-gis boobu ñooñu gisit moom la jullit yi gisoon ci jamonoy Abubakar ba mu bëggee jiite xeex ba ngir xeex ak ña mortatoon ba mu ko bëggee jiital boppam gis-gis boobu dañ ci amoon ba dañoo ñëw ne ko ñi ngi lay ñaan sa diggante ak yàlla yow xalifatu rasulillah nga bañ a fab sa bakkan bi di ko gaaral ci ak dee ndax na nga xam ne buñ la rayee kat nit ñi dootuñu amati benn nos te it nga sax toog moo gën a dis ci noonu yi ci nga dem jàkkaarloog ñoom. kon yabalal nit buñ ko rayee nga jiital keneen nga fab keneen nga jiital keneen. loolu sax buñ ko waxee mënees na ni yonente bi kat da daan demal boppam di jiite xare yi waaye nañ xam ne yonente bi wax yu gi ci moom la daan wàcc yàlla di ko bégal ci ay ngañaay te it buñ leen masaan nar a gañe yàlla mën naa yebal ay malaayika ñu ñëw jàppale ko. te loolu lépp teewut bañ siiwalee ca xareb Uhud ni yonente bi faatu na rëng-rëng am na ca arme ba mbooloo dañoo dal di daw dem Madina. kon xalaat bi ñuy xalaat jamono bu ne moo gën a jub mooy kilifa gi toog. nan lañ tànnee Saad ibn Abi Waqaas ngir mu jiite ji xareb Faris. Saad ibn Abi Waqaas moom la ñu wax léegi ni ma nga nekkoon ca asakay Bani Hawazin di ko lijjanti ca Najd. Omar bindoon na ko bataaxel ci mu tànn borom xalaat yi ak ku am kàttan ak ku am ngànnaay ni mu ko bindee ñeneen ñi ci des. bataaxelu Saad bi muy ñëw Saad tontu Omar bi bataaxel bi ñëw mi ngi fekk Omar di diisoo ak nit ñi ci kan la war a yabal mu jiite ji xeex boobu. bataaxel ba Saad ma ngi cee wax Omar ni ko tànnal naa la junniy faris junniy gawar yoo xam ne ñoom ñëpp am nañu kàttan am nañu xalaat borom kaaraange lañu mën a aar seen nit mën a aar seeni nit boromi askan lañu borom xalaat yu jub lañu kon ñu ngi noonu seetal nooy def ci ñoom. bi bataaxel bi ñëw tasanteeg Omar doon diisoo ak mbooloo mi ci kan la war a yabal mbooloo mi ni ko am nga ki ngay wut mun leen ko mu ñu ne ko gaynde gu rafle mun leen mooy kan ñu ne ko Saad mu dal di yable ci Saad ni ko na ñëw. bi ñëwee mu jiital ko mu war a xeexi ak waa Iraq. linkaan bi la ko dénk ba mu ko yabalee moom Seydina Omar linkaan bi mu dénk Saad ibn Abi Waqaas dana ko yow Saadu bani Wahayb bul waru ci yàlla mukk ci wax ji ñuy wax ni yoway nijaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax na nga xam ne yàlla du fab lu ñaaw di ko fare lu ñaaw yàlla buy far lu ñaaw lu rafet lay fab fare ko lu ñaaw waaye lu ñaaw du ko fare lu ñaaw. na nga xam ne yàlla amut ak kenn ak mbokk lim seq ak nit ñi mooy ñu topp ko nit ñi ka ca kaw ak ka ca suuf ñoo yem ci jëm yàlla yàlla seen borom la ñuy ay jaam li ñuy rawante fii ci àdduna mooy jàmm la yàlla yor li ko joxe it nañu koy amee mooy nangu ko topp. kon xoolal mbir mi nga xam ni bañ yónnee yonente bi ba ni mu fi jógee moom nga gisoon mu di ko def nga taxoog loolee mu te xam ne loola mooy mbir ma ni ko lii mooy sama ndénkaan bi ma lay dénk boo ko bàyyee jàppale na nag sa jëf dana yàqu te da nga perte. kon ndénkaan boobu yi mooy ndénkaan bi Omar ibn Khattab dénk Saad ibn Abi Waqaas ca ba mu koy yabal. bi mu demee ba di ko bëgg a yabal ni ko demal
dal di koy woowaat ni ko jiital naa la ci xareeg waa Iraq jàppal ndénkaan bii ma lay wax na nga xam ne mbir mu tar ay njàqare ci nga jëm nii dara mënu la caa musal lu dul dëgg kon fexeel ba tamal sa bopp tamal ñi nga àndal lu baax tey tàmbulee ci lu baax di ko mujje na nga xam ni aada ju ne baax bu ne am na lu koy dëgëral aw yiw nag li koy dëgëral mooy ak muñ dénk naa la nga muñ ci lu la jot na ngay muñit la nga dégg ñu ne wóotu na la sa gannaaw kon bu boobaa da nga am ak ragal yàlla te na nga xam ne ragal yàlla day ci ñaari mbir la daje muy topp ay ndigalam ak moytu ya muy bañ na nga xam ne it yàlla ñi ko topp wuñ ko lu dul bañ guñ bañ adduna tax ñu topp yàlla ak bëgg guñ bëgg alaxira ñi ko mooy it mooye wuñ ko lu dul bëgg adduna ak bañ alaxira xol bu ne nag xol yi nag am na mbir yu nekk ci biir yu ca yàllay def yoo xam ne am na ca lu nëbbu waaye am na ca luy feeñ ni ko la yàllay def ci biir xol yi te muy feeñ ci kaw nit ñi mën koo gis mooy nit ki dëgg gi mu nekk mu yamale ca ku koy tagg ak ku koy xas loolu saa buñ ko gisee ci nit ki danañ xam ni xaqiiqa bu nekk ci xolam lay dund xaqiiqa bi nekk ci xol te nëbbu moom itam dees na ko mën a xamee ci xikma buy feeñ ci làmmiñu nit ki bàyyi ko ci ab xolam nit ki saa buñ gisee xikma di bàyyi ko ci ab xolam te mooy wax ju am njariñ di jaar ci aw làmmiñam loolu day tekki ni xaqiiqa bu muy dund ci xolam danañ xamee xaqiiqa boobu nit kiy dund ci xolam ci cofeel gu nit ñi am ci moom ni ko gul dëddu mukk sàkku ak cofeel ci nit ñi ndax yonente yi sàkku woon nañu ko yàlla saa bu bëggee ab jaamam daf koy bëggloo nit ñi waaye saa bu bañee ab jaam nag daf koy bañloo nit ñi kon xoolal na nga toll ci yàlla ci ni nga toll ci nit ñi noo gise sab cër ci nit ñi ñu jëme ko ci say mbir di ko wuy see sab woote na nga xam ne tolluwaay boobu yi mooy sa tolluwaay ca yàlla kon loolu ginnaaw bu mu demee ba dik ko bëgg a yabal moom da ko téyawaat ñambaasal ko loolu Saad ibn Abi Waqaas jamono boobu mi ngi toll ci ñeent fukki at Omar di def mbooloo mu ñëw rek mu yabal leen ñu fekki Saad noonu la la armob Saad di dolli ko ba nim mate fanweeri junni ak juróom muy armo bi gën a mag ci buñ yabal mu xeexi ak waa Faris faatug Musanna nag dafa faatu jëkk Saad di ñëw di agsi Iraq jëkk Saad di agsi Iraq ci la Musanna faatu ci sababu ay jam-jam yu ko daloon ca xare ba ñuy wax mawqiatul jasr xaj na bu nu ko yàlla mayee danañ ko beral ci rub boppam mu Musanna waxtaane ay jaar-jaaram noonu Omar dañul di yónnee ay bataaxel Saad di ko leeral ay xalaatam nga xam ne fa mu toll mi ngi koy yónnee di ko leeral ni ko na nga def nangam na nga def nangam Saad daal di dem jëm fa ñuy wax alxaadisiya ba mu fa àggee la armob Musanna ñëw tafu si ci moom te gannaaw bu Musanna faatoo ka ko jiite woon ñu ngi koy tuddee Bushayr ibnul Xasaasiya Saad bi mu xamee ni buuru Faris jiital na Rustam ci mu jiite arme bi mu bind Omar bataaxel leeral ko Omar tontu ko ni ko li ngay déggee ci ñoom bu mu la jàqloo la ñu lay andil bu mu la jàqloo na nga dimbandikoo yàlla te sukkandiku ci moom na nga fa yónnee ay nit ñu am xel ñu woo ko ci yàlla dana def woo boobu ñu koy woo ci moom dana ko def mu doon ak doye di ci ñoom dana ko def mu doon ak dolli ko ci yéen te bis bu set lu xew na nga ma bind wax ma ko bi tontul Omar ibn Khattab loolu ñëwee ci Saad di ko digal mu yabal fa ab délégation ca buur ba ngir ñu woo ko ci diine Saad dafa dal di tànn mbooloo yabal leen bokk na ca mbooloo moomee ka ñuy wax an-Nu'man ibnu Muqarran Busr ibnu Abi Rahm Hamala ibnu Juwayya Handala ibnu Rabi' Furat ibnu Hayyan Adi ibnu Suhayl Utarid ibnu Hajib al-Mughira ibnu Zarara ibnu Nabash al-Usaydi ak ka ñuy wax al-Ash'as ibnu Qays ak Hirs ibnu Hassan ak Asim ibnu Amr ak Omar ibnu Ma'di Karib ak al-Mughira ibnu Sha'ba ak al-Ma'na ibnu Harisa ñooñi ñooy mbooloo mi Saad tànn yabal leen ca Yazdijird ngir ñu di ko woo ci diine ñooñu bi ñëwee ci Yazdijird wax ak moom
ka ñuy wax Nu'man ibnu Muqarran moo wax ci turu mbooloo mi waaye ba mu waxee ba bàyyi it Yas di Jirde ba mu koy tontul reetaan ak saboté rek la ko tontu. bi Yas di Jirde waxee ba noppi ka ñuy wax al-Mughira ibnu Sarar daal tontuwaat bi mu tontuwaatee nag Yas di Jirde daal di mer ni ko nag da ngeen a xam ne ndaw dee su ko rey ni kon ma rey leen daal di nañ ma andil saakub suuf ñu andil saakub suuf mu ni seet leen ki gën a tedd ci ñoom ngeen yan ko te jiital leen bañ ngeen dëkk ni leen dellu leen ci ka leen yónni nee leen ko danaa fa yabal Rustam moom ba dana ko suul ci suuf suul leen ngeen ànd ak moom ci xuntim al Qadisiya ci paxum Qadisiya dana ko fa suul leen fa yéen ñooñu léegi bi ñu yëkkatee saakub suuf bi ci xel mu jub mu saxaaba yi amoon kañu wax Asim ibnu Amr dafa daal di ñokket ñëw ni man maay seenub sang man maay ki gën a tedd ci ñoom lépp bëgg ñu yan ko suuf si xëy na bu doon toon borom xel bu ñu indee saakub suuf day arrière kenn du ko nangoo jël waaye ñoom seen xel mu jub tax na mu ñëw ni man mii la ñu yan ko ci loosam mu daal di génn ba mu demee ba ca gileemam mu war ko jël suuf si yóbbaale ko ci Saad ni ko bégal da nga xam ne yàlla jox na nu nosub seen nguur ndax suuf sa lañ bi jox na kon déggin woowu déggin wu rafet la woo xam ne saxaaba yi dañ ko amoon te ñu ngi ko jëlee ci jàng guñ daan ak dégg guñ dégg woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ba mu fabee saaku suuf bi jublu ci ay sabote kee moom déggin wu rafet la ca am ngir dañuy jot nañ ci nguur gi léegi gàtt nga googu gi mu ci gàtt nga moom la yàlla dëggal ndax dafa ñëw ne Saad bégal ndax yàlla jox nañu nosub seenu nguur noonu Rustam daal di dajale ab armoom mu mat téeméeri junni ak ñaar fukk ànd ak ay ñay ñu daal di jëm ca wàllu xayra biñ demee ba jaakaarloo ak armub jullit yi daal di samp seeni baas ci tefesu dex gi jaakaarloo ak jullit yi jullit yi daal di nos seeni sàppe daal di taxaw ci wet gi ci des jaakaarloo ak sàppe yi waa Faris noonu ndaw yi di baagante ci diggante Saad ibn Abi Waqqas ak Rustam kañ jëkk yabal mooy kañ wax Zahra moom la Saad yabal bi mu ñëwee mel na ni am na ci ñenn ci lenn ci masaadir yi lenn ci bindikati histoire yi ñu wax ni xëy na loolu sax gàttal la tax andiwuma ko wax nañu ni Rustam dafa doonoon ko xam ilmu nujum fan yooyu mu gént ko xam ne li mu gis ci ay tegtalam yépp daal mooy du gisul tegtal bu rafet daal digganteem ak ci xeex bi muy waaj a xeex digganteem ak jullit yi loolu moo waral xelam joo ko ci mu bëgg a waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ngir ñu mën a bàyyi xeex bi Zahra ñëwee Rustam bëgg a jàmmoo ak ñoom waaye nag du jaar ca digg ba daf koy gaaral rek daal ni ko yéen suñuy dëkkandoo ngeen am na mbooloo mu bokk ci yéen moo xam ni ñu ngi fii ci suñ ronu kilifteef te it luñ mën ci rafetal suñu diggante ñoom def nañu ko lor ju ne fegal nañu leen ko cër bu ne jox nañu leen ko wattu nañu leen wattu seenu jur ba ci forukaay yi ñuy forale sunu jur fa lañ leen bàyyi ñu fay forale sunu jur di leen xont te réewuñu leen ci ñu commerce ci dara fii ci réew mi ci suñ suuf ba ci biir loolu am nañu ci ay dund yu bare bare am nañu ci alal ju bare bare Zahra ni ko li nga wax dëgg la li nga wax lu am la waaye nag suñ mbir daa bokkut ak mbirum ñooñ ñi nga wax lii nuy sàkku yi bokkut ak la ñooñee doon sàkku ñun ñëwuñ fi ngir di sàkku si mbirum àdduna ñun li ñuy sàkku ak suñu ité jëpp mooy àllaaxira lii nga wax it moo am suñ masaan ñëw ci yéen dañu leen di mokkal di leen toraxlul di sàkku àdduna ji ngeen yor waaye yàlla daf noo yabalal ab yonent mu woonu ci yàlla ñu wuyu ko yàlla wax yonentam boobu yi ni ko kuréel bii nga àndal jal naa leen ci kaw képp ku nangu wuta diine woo sama diine képp ku nangu wuta diine woo sama diine kuréel bii nga àndal laay jal ci seen kaw ñu xeexal ma ak ñoom te it ñoom laay defal ak noteel li feeg ñi ngi saxal lii te mooy diine dëgg ci diine mbir la moo xam ni kenn du ko won ginnaaw te toraxul kenn du ci jafandu te teddul Rustam ni ko diine jooju lu mu ni ko keno bi nga xam ne dara du baax te taxawul ba noppi mooy seere ni yàlla rekk buur Muhammad ab yonenteem la ak saxal lépp lu mu andi ni ci yàlla la ko jëlee nga saxal ko nangu ko dëgg nangu ko def Rustam ni ko loolu wax ju rafet la waaye ak lan mu ne ko ak nag génnee jaam ñi ci ñuy jaamu jaam ñi yóbbu leen ci jaamu yàlla Rustam ni ko la rafet na ak lan
mu ne ko ak xam leen ni nit ñëpp doomi aadama lañ ñoo bokk ndey ak baay aadama mooy seen baay awa di seen ndey. Rustam ni ko loolu rafet na waaye ndax su ma bàyyee li ma nekk ñëw ànd seeg yéen ànd ak sama mbooloo ana nu ngeen di def ndax da ngeen di dëpp bàyyi daal dellu. mu ne ko ah wallaahi te dootuñu jegee ci seen réew mukk xanaa commerce sa baa ñu am aaju ñoo di ko dox si. mu ne ko wax nga dëgg mu daal dëpp dem moom Zahra. Rustam waxtaan ak kilifa yam àndaloon waaye ñoom ak rëy lu dikkal leen ak jomblo. Saad yebal fa beneen ndaw muy Ribi'i ibn Amir bi mu leen ne maa ngi yebalaat beneen ndaw ñu waajal ko daal koy lalal ay tapp yu rafet waaye bi mu ñëwee nangu wut a toog ci tapp yi ca suuf la toog. ñu ne ko lu waral lii nga def mu ni leen nun jekki ci seen taar seen waajtaay seen rafet yi àddina yi bëgguñu cee jekki ci kaw seen tapp yi rafet yi. léegi nag Rustam wax ak moom ni ko digg lu leen andi mu ne ko li nu andi mooy yàlla moo nu fi yabal ngir ñu génnee ku ko soob ci jaam ñi mu bàyyi génnee ko ci jaamu jaam ñi yóbbu ko ci jaamu yàlla génnee ku ko soob ci jaam ñi mu génn ci xatuk adduna jëm ci yaatuk adduna ku ko soob ci jaam ñi it danañ ko génnee ci jenguk diine yi yóbbu ko ci maanduk islam. loolu yi ku nu ko nangul ñu nangu la bàyyi la ca sa moomeel daal di dellu bàyyi la ak sa suuf nga moom ko ku ko gàntal nag ñu xeex ak yow ba bañuy àgg ci li nu yàlla deel pour sànni ko lu leen yàlla deel mu ne ko ku faatu am aljanna ku fi des jàll am li nga bëgg. Rustam ni ko dégg naa li ngeen wax waaye ndax mënu leen maa may feeg ab diir ma xool yéen itam ngeen xool. mu ne ko kay ñaata fan nga bëgg benn bis wala ñaari bis. Rustam ni ko déedéet léegi kay da ngeen may ba ma bindanteeg samay kilifa waxtaan ak borom xel yi ba xam ni ñuy def. moo def ay ni ko déedéet ñu itam loolu mënta nekk ñun itam li ñu digal mooy ab noon bu ñu jàkkaarloog moom mënuñ koo may dat bu ëpp ñetti fan. loolu la ñu yonent bi jàngal suñuy kilifa loolu la ñuy jëfe léegi mën nañ laa may ñetti fan nga tànn benn ci ñett yi jébbalu wala nga nagoo joxe galak wala ñu xaar yow benn ci ñett yooyu yi ginnaaw bu ñetti fan yi jàllee tànnal benn ci. bi dat bi jeexee te Rustam waxul dara lu leer moo leen bind bataaxel moo leen yónnee ci ñoom ndaw ni léegi ndax yéenay jéggi dex gi fekki senu wala nun ñooy jéggi fekki leen. bañ laajee Saad mi wax leen ñu jéggi fekk si leen yéen ñu ne Rustam jéggil fekk senu. Saad yónnee ci nit ñi ni leen nañ jël seeni place jekkal seeni sàppe bi waa Faris jéggee daal di jël seen sàppe seen rang bu jekk ñoom itam daal di programme seen programme jullit yi it programme seen programme waaye jamono boobu Saad dafa wéradi mi ngi am lu mel ni ay góom ak lu ñuy wax irqu nasa luy dal nit la ci ab luppam ab poojam nga xam ne du mën a war du mën a toog. sange si mu nekkoon dafa tiim nit ñi ci kaw teg lu mel ni ngegenaay defeenu ci di bind ay kayit di ko sànni ka ñuy wax Xaalid ibnu Urfuta ngir moo ko fa wootu li muy digle mu di ko ci bind la muy tere it mu di ko ci bind. boobu mi ngi nekk ci suufu sange soosu mu nekkoon léegi rangub jullit yi nekk ci wetu sange soosu. loolu am ci nit ñi ñu jekki coow ndax baaxoowuñ njiit li leen di jiite di nekk ci béréb bu am sécurité ñoom ñu jaakaarloo ak arme bi. biñ jekkee coow li moo waral Saad dafa wàcc ba ñëw wan leen ngant lim am wan leen góom yi ba ci ñaari njekki kaayam sax góom ya ca nekk mu wan leen ko ñu daal di koy jégal amatuñ sikki sàkka ci ne jàmbaar la dafa am ngant. waaye mbooloo ma jàqe woon coow la ndax loolu li mu yàq dafa bari def leen a jàpp jëng leen tëj leen foofu ñu leen yéen toog leen fii ba ma lijjanti seen biir. bokk na ca mbooloo ma nekk ku ñuy wax Abu Mihjan ci jàmbaar yi la bokkoon waaye Saad daf koo tëj jëng ko. xutba bi Saad def ginnaaw bu mu sant yàlla tagg ko da leen yàlla day mooy moom képp ay dëgg yàlla day bokkut ak kenn nguur gi. yàlla wax na ci alquran ni wala xad katabna fi zaburi min ba'di dikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. yàlla bindoon na ca zabor ne suuf si sama jaam yi baax ñoo koy doon. li leen nag suuf si ngeen ñëw tey nag mooy ndono li leen yàlla di wax mooy deel bi leen yàlla deel. yéen nag na ngeen xam ne yéenay sangi arab yi yéenay kilifay arab yi yéenay tànnee fi giir yi
yéenay teraangay ñi nekk seen ginnaaw bu ngeen dëddoo adduna xaymam alaxira yàlla dana leen booleel adduna ak alaxira te loolu du tax kenn dee ci waxtu wum warutoon a dee waaye nag bu ngeen fexee ba doyati fexe ba manquil seen bopp di seen bu boobaa da ngeen manquil seen bopp da ngeen seen doole dana néew da ngeen ñàkkal seen bopp fulla te da ngeen yàq seen àll git nag dal di bind bataaxel ni leen Xaalid ibnu Hurfata laa fi teg dara terewuma ñëw nag taxaw taxawaayam lu weesu metit yii ma am waaye nag maa ngi leen di tiim sama jëmm it da ngeen koy séen na ngeen koy déglu te di ko topp ndax li ma koy digal la leen di digal xalaat bi ma koy joxit moom lay jëfe léegi biñ jàngee bataaxelam boobu nit ñi dégg ko ñu daal di dolli ko aw yiw dolli ko ak góorgóorlu daal di koy nangul xalaatam boobu daal di dogu ci topp ndigalam daal di nangu ngànt loolu yi mu am nangu yit loolu yi mu def Saad foofu la digale nit ñi ni leen nañ jàng saaru jihaad te mooy sóoratu Lanfaal bañ ko jàngee lañ yëg mbégte ci seen xol ñu yëg ak dal ci seen xol ci biir jàng ko jàng bi jàngkat yi jàngee ba noppi nag Saad daal nag na ngeen taqoog seeni béréb ba ngeen di jullee tisbaar ba noppi bu ngeen jullee tisbaar danaa kàbbar benn kàbbar su ma kàbbaree yéen ñëpp na ngeen kàbbar ànd ak man tawaaj bu ngeen déggee kàbbaru ñaareel bi na ngeen kàbbar te jël seeni ngànnaay seeni waajtaay su ma kàbbaree kàbbaru ñetteel bi na ngeen kàbbar ñi nga xam ne ñoo yor fas yi daal di daw dem daw dikkaat def ak cawarte su ma kàbbaree kàbbaru ñeenteel na ngeen dem ba jaxasoog noonu yi te wax baatub laa hawla wala quwwata illa billah noonu la Saad ibn Abi Waqqaas nose armo bi daal di defeenu nag ci ngegenaay li di seetaan kon bés bi jëkk ci mawqiatul Qaadisiya mooy bés bi ñuy wax bésu Armas kon Armas moo ci jëkk Saad bi ñu julee tisbaar ba noppi ba mu kàbbaree kàbbar bu jëkk def kàbbaru ñaareel ba mu defee kàbbaru ñetteel la jàmbaari Faris yi jóg daal di taal jàmbaar yi jóge ci wetu Perse ñoo jóg daal di taal guerre bi nga xam ne mayuñ ko muy kàbbaru ñeenteel kon Saad di jotuta kàbbaru ñeenteel bi ndax bi mu kàbbaree kàbbaru ñetteel bi la mbooloom Perse jóg ñëw dal ci kaw giirug Asad ànd ak ay ñay wi daal di dal ci kaw li ñuy wax Maymanatul Jays te mooy mbooloo mi nekk ci wetu ndijooru armo bi dalit ci kaw mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ gi ci kaw fas yi ragal leen di daw Saad di yónnee ci Aasim ibnu Amr ni leen yéen Bani Tamim ndax ñay wi amu leen ci menn pexe ñu ne ko kay wallah waa Aasim daal di jóg fas yéene song ñay wuñ ca àgg rek fexe ba ni tipp la ko takkoon ndax ñay wi dañ koy takk fab dara lu mel ni ay ak warwaay boo xamante ni day mel ni ab tegandaay boo xam ne mbooloo mën nañoo toog ci kaw léegi ne yor seeni fet di fet waaye lañ ko takkee nag moom lañ dikk ni ko tipp bu ko defee mbooloo ma daanu ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom rey leen noonu lañ def ba ñay yépp ñu dagg seeni takkoon mbooloo ya ci nekkoon wàcc ñu jaamaarloo ak ñoom rey leen ñoom ñëpp noonu la ñu xeexee xeex bu tar ba jant bi sox léegi bi guddi gi duggee tuuti léegi ñu wàcc ñii dellu fañ jóge woon julli di it dellu ca seeni place wax nañ ni bis boobu giirug Asad googu nga xam ne ñoom lañ jëkk dal ci seen kaw rey nañ ca lu mat 800 nit kon loolu mooy première bis bi bisu ñaareel bi mooy yawmu Axwaas bisu Axwaas ci ëllëg sa bi ñu xëyee noon yi xëy ci seen waajtaay ñoom itam fekk Saad am na ñoom yabal ca ña dee ni leen nañ leen di tuxal di leen yóbbu ca béréb ba ñuy wax Xusayb ñi nga xam ne dañu leen a gaañ ñu yóbbu leen ca jigéen ña ngir ñu taxawee leen foofu ci bis boobu ñaari armo yi xeex nañu xeex bu tar ba bëccëg bi xaaj wax nañu ni limu ña fa dee ak ñañu gaañ ci jullit yi mat na 2 junni Perse yi 10 junni ci bis boobu bisu ñetteel bi di yawmu Ammaas jullit yi ci bisu ñetteel bi bañ xëyee jël ñañ rey ci ñoom yóbbu leen ca barab ya ñañ ca gaañ ñu yóbbu leen ci jigéen ña ba jigéen ñi ak gone yi ñoo féetewoo di gas
bàmmeel yi di denc ñi faatu yow ma amaas nag njëlbeen gi ba ca mujj ga lépp a tar arab yi ak ajam yi ñëpp la metti ñoom yas di jërd fu mu toll mi ngi yónnee di leen dolli mbooloo ca ña fa des fa moom tuuti rek ñu gañe jullit yi waaye ndimbalu yàlla moo leen dab xaa def ca ak njàmbaare ndax dafa bokk ci mbooloo mi Omar mujj yebal ñu ñëw dolli si jullit yi matoon nañ juróom-ñaar téeméer nit waaye mu seddale ko téeméer par téeméer loolu bi ñu ñëwee am na njàqare lu mu dugal ci xoli yéefar yi xaa ak Asim ibnu Amr ñooy ñi nga xam ne dañoo daal di ñokket dem ca ñay wa nga xam ne mooy ñay wa gënoon a rëy ca ñay wu weex ma bañ demee dàkk bët yi kenn ku ne dàkk benn bët ñu fukk bëti ñay wa fekk ñay moom dañ cee xamutoon secret bi waaye bët yi boo ko dàkkee ba fokk ko jeex na léegi dara dootu fa taxawte bañ gëstoo loolu ba xam ko nag ba dàkk bëtu ñay wi ba fokk ko nag noonu la ñay wi buure rek jaar ci biir persi yi ba rey ca mbooloo jàll daal di daw guddi googee nag bañ xeexee ba jant sox guddi googee ci sës moom la ñuy tuddee laylatul xariir mooy laylatul xaadisiya xareb xaadisiya dëgg sax nag foofu yi la accès ndax ginnaaw bu ñay yi dawee jullit yi daal di agsi ci waa Faris jant di waaj a sox léegi jullit yi nga xam ne ñoo yoroon seeni tànk daal di jiitu jëm ci perse yi ñi waroon fas yi des gannaaw aar leen ndax ñoo xëyoon di xeex biñu demee ba jant bi waaj a so ñi yoroon seen tànk avancé ñi nga xam ne ñoo yor fas yi des ca gannaaw di leen aar xeex bi mu taree ñoom ñaari kuréel yépp muñ mooy kuréelu farisi yi ak kuréelu jullit yi dem nañ ba benn baat kenn waxatu ko lu weesu di bëmb moo tax ñu di ko tudde laylatul harir guddi googu képp moom lañ ci xeex ginnaaw gee xeex nañu ko ba bët set keseŋ yu jaas yi boo ko déggee day mel ni mbaari tëgg yu ràbbalo ginnaaw gee ba bët set nga xam ne xëy nañ ci xeex ba jant so ginnaaw gee ñu tàmbaliwaat ba bët set keroo waa Faris ak jullit yi gis nañu mbir moo xam ne mosuñu ko gis ci ak tar mujj Rustam ak Saad kenn xamatu ci xibaari xeex bi dara Saad moom dal di féetewoo di ñaan yàlla kenn gëmul bët ci guddi googee ñu xeex lu mat 24 heures te taxawuñ bañ bët setee nga xam ne 24 heures yi mat na ka ñuy wax xaaxaa di wër ci suba gi ci nit ñi ni leen wenn waxtu képp bu ngeen ko amaatee da ngeen gañe léegi muñ leen rek te dëgër di wër jullit yi di leen wax loolu di leen soññ ba mbooloom kilifa daje topp ci ginnaaw ñu daal di jublu Rustam man lañ demee ba jaxasoog ñi nga xam ne ñoo ko doon aar ñoo féete ñoo nekkoon ci kanam Rustam ni lu koy aar ñu dem ba jaxasoog ñoom ak suba gi léegi biñ agsee ci ñoom ñaar ñi feggu ci armo perse yi mooy mbooloo mi nekk ci wetu ndijoor ak mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ ñoom dañoo dal di tàmbalee arrière ma tàmbalee tayel léegi noonu ñu jaxasoo ak ñi ñuy tuddee alxalbu te mooy ñi nekk ci digg guerre bi jaxasoo ñoom xeex bu tar jamono boobu ngelaw lu tar ñëw fa bi mu rëddee sàkket yi waroon béréb biñ sampaloon Rustam sàkket yi ko waroon dafa dal di naaw dem tàbbi ci dex ga Rustam bi sàkket yi naawee mu dal di jóg dem ci peggu genn gileem bu sefoon ay bagages làqutu ci ginnaaw bagages yi ba mu ci làqutoo ka ñuy wax xaax ñëw na ba gis lal bi Rustam toogoon mu ñëw taxaw ci kaw ba xool ko gis ko fekk Rustam ma nga làqutu ca ginnaaw bagages yi waaye ka ñuy wax Hilal ibnu Ullafa moo ñëw caw jeesi ji ca buum ya takkoon bagages yi daanu ba genn wàll gi daanu ci kaw Rustam moom gisutoon Rustam bi loolu amee Rustam daw jëm ca dex ga mu dab ko jàpp ci tànk bi diri ko ba mu génn mu dóor ko jaasi noonu la ko cawe ba nim faatoo mu jàpp ci tànk yi diri ko sànni ko ci biir baxla ya daal di woote ca kaw yéeg ca kaw sees ba Rustam toogoon ni qataltu Rustam wa rabbil kaaba rey naa Rustam gi naa ko ci borom kaaba gi
bi loolu amee yéefar yi seeni xol daal di tiit ñu daal di daw noonu lañ dawee léegi ka ñuy wax Aljalinus taxaw ci buntu dex gi daal di woo waa Perse ni leen ñëw leen ñu daal di jaar ci kaw dex gi jéggiwaat daw noonu Saad daal di yónnee ci Hilaal ibnu Ulafa moomu woowulu ko mu ñëw mu ne ko anamu mu ne ko sànni naa ko ci diggante tànki baax la yële mu ne ko demal indil ma ko mu dem andi ko bi mu ko andee Saad xool ko ba xam ne mi ngi nii mu ne ko lim sol lépp yaa ko moom mën nga koo summi ba loo ci bàyyi yaa ko ci bàyyi mu summi ko ba dara desu ca màngit joji moom lañ ko féetale moom Hilaal ibnu Ulafa xañ na du ñàkk yeneen bindkat yi bind di wax ne Abu Mi'tam moo tekki ko woon ca fañ ko tënkoon ñëw Waaqidi yi loolu la bind waaye dañoo wax ne loolu ci ay njuumteem la bokk li gën a wér ci ki ray Rustam mooy Hilaal ibnu Ulafa arab yi guddi googu perte nañ ci lu mat 2 junni ak juróomi téeméer ci bisu Xaadisiya bi ñàkk nañu ci lu mat 6 junni bu dee Perse yi ñoom ñàkk nañu lu mat 10 junni nit noonu la Saad binde Omar ibn Xattaab bataaxel leeral ko fatxo gi leeral ko limub ñiñ fi rey ci jullit yi ñam xam seeni turit mu bindaale seeni tur leeral ko kon loolu mooy xareb alxaadisiya waaye solo sa ca am ci gañe gi jullit yi gañe maaraka boobu xam ngeen ni jamono bi yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kàttan yu am doole ñu nekkoon ci àdduna bi genn kàttan gi mooy furs geneen gi ci des mooy al byzantiya al imraturiya al byzantiya ca Sham kon ñaari kàttan yooyu ñoo fi nekkoon am doole lool mel ni jamono yi Amérique ak yi Union soviétique di taxaw daal mënees na leen misaal ci ni Amérique la ak Union soviétique ngir ñaari doole yi ëpp doole ci àdduna bi jamono booba kon solo si gañe gi am mooy ñaari force yooyu benn bi daanu na gañe nañ ko léegi mu des benn kon loolu lu am solo la ci jéego bu islam jéggi léegi kon ndax dawlatul furs muy état furs boobu nga xam ne moom xeexoon na ak imbratoriya al byzantiya ba gañe woon ko ci Sam ba ca peggu al Bosphore mu saxaloon fa ay armam lu mat 10 at ak juróom mu not foofu léegi tey bu ñu demee ba jullit yi gañe ko maanaam ñenee ko nii kon ñee nga xam ne ñoom moo leen gañe woon danañ am lu seen xel dem te fekk booba dajale nañu ci mbooloo ñoom Perse yi lu mat 100 junni ak nangam te jullit yi booba seenu arme matul 40 junni noonu bi loolu amee kon dana am ragal gu yàlla def ci xoli Perse yi ñu ragal ko jullit yi ñee nga xam ni ñooy forsum ñaareel bi fi nekkoon te Perse yi gañe woon leen ba am luñ occupé ci seen suuf lu mat 10 at ak juróom it dana am lu yàlla tàbbal ci seeni xol ci seen diggante ak jullit yi kon nga ñaay li solo soos yi gis nañ ko ci wax nañu Omar dafa itte woon lool xareb Xaadisiya jamono bu ne mi ngi laaj ña fa jóge lu xew wax nañ daana xëyee këram ba digg bëccëg dem ca àll ba ca yoon wa di gëstu ñi fay romb ba xam luñ def dajee kañ wax bu sayr mu laaj ko ni ko foo bàyyi ko mu ne ko booru Xaadisiya la bàyyi ko mu ne ko lu fa xew mu ne ko yàlla dàq na yéefar yi Omar topp ci ginnaawam di ñukk booba mi ngi war ak gileemam moom xamut ni kii mooy amirul mu'minin moom la Omar topp ci ginnaawam naa ko wax mu lu fa xew mu naan ko yàlla dàq na leen yàlla dàq na yéefar yi waaye dolliwu ci benn baat bu dul boobu ba ñu duggee Madina mu gis nit ñi di nuyoo Omar naa ko assalaamu alayka ya amirul mu'minin bu Busayri ni ko teg maa xamaloon ni ma yow rahimakallah yow ni ma yaay amirul mu'minin Omar ni ko laa ba'sa alayka ya axi mel ni kon gis nañ ci woyof ak Omar ak toroxloom te booba fekk ne buur yooyu di buuru Perse ak buuru Rome moo leen ëpp doole ëpp leen kattan waaye toroxlu boobu daan doxe kon loolu gis nañ ci sempalex sidna Omar radiyallahu anhu ak toroxloom kon ci jamono yi ñu jëm danañ leen andil gannaaw xew-xewu Xaadisiya boobu la ca xew danañ ko andi insha allah
dellu rek di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu